Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fanya ngi ziar bax bax Serigne Diafal borom digal mom Serigne Diafal bay gor ki di la ziar de Mustapha la mom Serigne Abdou Sakor bokk sa wajur lepp rek mo la ziaré bu bax bax di ñaan suñu borom mu yagal fi lol tamay le wër ñu bolem jabor Serigne Touba Khadim Khadim Sall gep ñu wotum ak Serigne Fall ba ko di gep ñu bur Serigne Sakor ñaan ñep ci sar ñep ñaan cheikh mamadou muntaha suñu borom yakal ko lol tamay ko wër non ni lañ ko ñaanal ci am di fall mu ci modou mbéd khalifa sénégal di bay fall mu jànn fi yag lol ti wër ba liggéey bi mu liggéey na li nga xam ci modou serigne touba di liggéey lepp suñu borom matlé ko ci jamm ak salam yalla amna ko man ko yalla ko yalla def ci dolli cheikh abdou sakor fall ci barke bay bu baax serigne cheikh fall li ziar bu baax baax di la nuyu baax dila balu ak ci lepp dila balu ak jabot gi yep ndax kat nit amul lu ay bokk waaw tu noy say bokk nak yu la jégué lol nak ak yu la bëgg lol waaw té musuñu féké fenn fo xamné ci sa alal wala sa jabot ma nga fay yaqo té lol fassu ko yéné waaw fassu ko yéné tay fassu ko yéné ëlëk waaw ci luñu yëk waaw ko nak lolé dañ ci liñ djublu ci cadeau yi moy ci la bal ak bu baakha bax te dila bal ndax xamne kat amo lul non wa ñun tam amu lul yow wa sa yow do nga lay am de wa ñun tam ñun tam ñun ñi do nga am amo leen ñun amu leen wa kon nak am nga lolé metti lol way da nga xamne lepp lu ma sa metti rek metti won na sa wajur metti sa mam ñu ngi tuddé Moussa Safal metti sa mam ci Rayval kon nak lepp lu ma nakri ci aduna ñu lay ñaan ba jigal ñepp ci bal ak ñepp wa nak aduna mu solo ni xut yagut wa ci dara xaju fi wa kon ñi sakku ci yow sakkin sakku ci yow nak du ciagi nak dañu don wajur ci yow wala sañ sañ wala dara dedet ñun lañ doon lañ doon do faaw wa ndax sa wajur bu kat mo ma ki setti mam ci Rayfal Serigne Diafal bay gor atu ñun ñi erakam lañ wa kon man nañ sa bay moy sul serigne lol non la debé wa kon ñun sa talibi wajur lañ biñu li sa wajur tam ay talibim lañ kon sodomi serigne sa serigne la wa kon man nañ ne suñu serigne ni ñu li sa wajur di sa serigne man nañ ne ñun tamit fofu ñu fété ndax serigne mom leppam sétu rek bo xolé jakkalo ko gis rek yow wa dana fal ñi sant bu baax rek ba ñi ngi sakku ci yow nak doxewuñ señ señ doxewuñ man doxewuñ dara talib ngi lay doxé ak bëgg lu baax té lolé nak fi lañu fassiyé sax ba faaw ñu nak dañu amul lu mam Serigne Rayval waaw kon buñu amé lu mam Cheikh yapp nañ né lépp lu bokk ci njabotum gi lolé sunu la waaw sunu la ci ñun la bokk kon faal ñu ngi lay ñaan nga jigal ñëpp ndax kat dañu sori ci yow lool waaw ñu sori ci yow lool sori ko Serigne Diabot lool nak waaw muy say talibé muy say dom muy ñëpp rek lu bokk ci yow waaw kon nak ñuy sakku dal ci message bi ma la yonni ma ngi sakku ak ñeegal nga jéggal ñëpp dañu top kenn té xamné lepp luñ la def rek ci ba mit la xamné def nañ ko sa mam Simon Safal def nañ ko Serigne Diafal baye goor def nañ ko mam Serigne Rayfal def nañ ko Cheikh Sakku ak ñeebotu mam Serigne Rayfal gep wa way nak jamono juné ak jx du jamono riñu bokul wa jamono ji nak dafa don jamono jo xamné defar dafay bari wut wa nga xamné nak liggéey nga ci yoon liggéey bo xamné sa dara du yaqku barke mom Serigne Fall sa dara du yaqku wa ndax nit ki kat man nga ko soxor lu ne bam dess jëf tax nit ki mom lam jëf mom moko mom momul bopam kenn momuko li nga liggéeyal Serigne Touba liggéeyal ko mam Serigne Fall liggéeyal ko njabotou yépp ci yoon wi sagal ko keur mam Serigne Fall sa keur mam gi lolé sa alli bop la kenn fekkul ja ya ko momo so bop wa kon nak fal ñun dañu amul lu mam Cheikh amul njabotou mam Cheikh té li ma la wax ni mo nek ci man té ni ma la ko waxé mo nek ci njabotou mam Serigne Fall yépp ñom ñepp non la bëggé non la yéne jamm wa ñepp lay sago ku mëna doon ci aduna bo fi nekké ndax aduna képp ku fi dund té joggé ko fi lu né mëna la nuyu wayé na fal
yaa ngi yoon woo xam ne si sori na te jeexagut waaw te lu ne mën laa nuyu ndax la la mitti ba nga doxee nii lu ko raw mën laa nuyuwaat ci kanam waaw loolu rek tax faal mu ne xaaral ma yónnee la message bii jël ko jéggulul di ko jéggulul mboolem taalibi yëpp ak ñëpp boobu ma kenn ñëpp ngi ci biir waaw comme noonu nga waxee nu duma tudd kenn man dama duma tudd kenn waaye ñëpp rek ñu ngi lay jéggul ñëpp ngi lay jéggul ma ne maa ngi lay jéggulul ñëpp waaw ngir sa jëmmi maam ju baax ji ak sa jëmm ju baax ji nga xam ne lu baax rek nga xam waaw yéene ñëpp jàmm loo am bokk nga koog ñëpp waaw message bi nag maa ngi ko yónnee di sàkku ci yow njëggal nga jéggal ñëpp waaw waaw su fekkee ne tontu nga ma ci njëggal ah muy noonu waaw ci jéggal ñëpp soo ci tontu it ah ba tey na nga xam ne man fa ma nekkoon fa laa nekk waaw du ma teg sama tànk mukk ci lu baax li jëm ci sa jëmm jooju jëm ko sa njaboot du ma ci teg sama tànk waaw ndax lu ñu amul lu dul yow te itam amul lu dul noonu waaw waaw su fekkee nag dimbali nga ma ko yónneewaat ma beneen message ñu boole ko bii mu jaaral fépp rek ñëpp jéggul lañ la na nga ko waxee ñëpp defal nañ la ko noonu nga ko waxee waaye nag dañoo bëgg yow sa jëmmi bopp nga jéggal ñëpp waaw te bàyyiwaat ñëpp rek ñu delluwaat ci lañ nekkoon waaw ñun man de maa la koy ñaan ngir yàlla ak yonte bi ak Serigne Touba ak moom Cheikh Ram Fall ak Cheikh Moussa Kone Fall ak Serigne Thiaw Fall Baye Diouf waaw su fekkee tamit tonto nga ma neen tamit ba tey noonee rek muy sama diggante yow nga xam ne man dama laa bëgg te am ci yow yéene am ci sa njaboot yi yéene moo tax ma yónnee la message bii waaw bëgg nga baal ak ñëpp waaw ndax xajoo si ñoom waaw ñoom ñoo xaj si waaye xajoo ci ñoom. Sëñ Moussa yaa rabbi uskub ala qalbi sakinatun takhafaf biha kulla shay'in yu'limuni sunu borom yàlla nga sotti ci sun xol bi ak dal goo xam ne day woyafal lépp loo xam ne daf ñoo metti woon sëñ bi li nga wax moom rek lañ fi fekk di jéggalu sunu borom nag di leen jéggalu waaye dañoo wax ni laa yaxtaarul insaanu lawnuhu wala aslu nit ki kat du tànn meloom wala cosaanam wala makaan wiladatihi du sàkku itam barab bi muy juddoo wa walakinahu no yaxtaaru axlaaquhu waaye nag jikko moom nit moo koy tànnal boppam te li tax ñuy wax ni kullama xafala al insaanu ala al istighfar képp koo xam ni sàggane na ak jéggal xashiya xalbuhu day mujj xol bi wow wa xaanat alil a masiya mu doyadal moy te lii nga wax ñaari kër yi man mii daa ànd ak sama baay ñuy gore Touba Linguère di togg ñam saam ñu def ci bërigo mu ma koy yóbbuloo xam naa ci li xew lépp ba nii mu àndee nag Serigne Abdou ba ci mujj ba tax na yoon wi moom fa kastal yàgg na fi ak defar gi nag mooy nan del ciwaat gannaaw ci ni ma waxoon kilifa nday ànd ak ay mbañum rus lu ko moy mu fa kastalu man di dama la daaru sa wax sax ngir gis ni nga taxawoo sama njaboot cib sopp ma na nit ku soj dañoo wax ni boo soppoo ab jaamam sax mu sopp la waxalu ku ma laa ku ñuy tudd nag di la ko tudd waaye lépp dafa diis sama xol ci yow man su ma sañoon kenn du leen teglu diis wala lu taq billahi wallahi mooy tax bu ñuy ànd ak yéen damay tiit ndax gon yi dañ dul weesu fakkastal te jamono aqbaw saman day jamono ju gën a bon ñii seetaan yoo xam ni da leen di pousser ci ludul noona moo tax ma doon leen jàngaloo ji alquran di leen liggéeyloo di leen sàkkal ay kër ci àll ba
na amna ay keur yuñ xaj ci taxi waye bo bëgge yar say doom day da nga leen di sakal ay keur ci Allah ba mom la jublu won ngir bëgg ñu mucc bëgguma sama yaram sax bëgg na mucc waye suma sañoon yalla bayel ma fi ay ñeexital yo xamni ni may gindé nit ñi ëlëk non lañ leen di gindé waye bëgguma fi bayyi lo xamni ni dañ nan accam ba taxna señ bi ma ngi jéglu yalla di leen jéglu indi leen wax ni man day bama waxé wax ji ba ku ne jot ci manam wax ji sax dañ mako jotali na yag naay roma ndat waye nak lu leer na fa gëna leer ba taxna ci seug jéggal ma ngi jéggal aduna jéggal alakhirah di jéggulu sama bop li jéggulu lo xamni ni xamna ko ak xawmako li lu bax la ndax day wañi sax xol bu tang ndax ku doon wayjur jégué cheikh ibra dila tek li da xawa dis nak sax ci man man na gëna woy sax ci man wax deug yalla waye xaw nañ dis nak ci man ci sakku gi am man ab talib la te damay wax ni cheikh ibra neena biñu fi ñew kenn lañu won kenn neena njabot doon lulul lolal dab ci yoon rek ni la dama bëgg ñu and neena bo ñaké fayda bañ lek sa lek gi naan sa naan gi ëlëk da ngeen taggo nga bëgg naanat te do leen gis kon wassalamu ala manittaba al-huda assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.